bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah mbokki saaxali tabadulil ara maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital si nuyu bi rek al oustaz Abdoul Ahad Niang di ko ziar bu baax a baax nga xamante ne moom moo nekk ci groupe bi jiite saaxa bi tamit di fi def ay liggéey yu am solo waaye nag di xaasal nuyoo bu baax al oustaz al kabir al saxaafi yu nabil al katib al shaair nga xamante ne mooy oustaz Fadil Gueye nga xamante ne moom kenn dootu ko présenté ñëpp ko xam macha allah ci liggéeyam yu am solo yu muy def si saaxa ilmiya saqafiya nga xamante tout le temps ñu ngi koy dégg macha allah dañuy am mbégte bu baax di ko dalalaat rek si saaxa bi gannaaw bu ñu toogee ab diir géej fee ñëw ci xalqa bi tey nag ñu ñëw war a waxtaanee qadiya bu am solo nga xamante ne li ñu nemmeeku jamono ji yëpp muy manquement de sécurité bi problème yi fi am ñu ngi sàcc ay xale di rey fii ak yu ko demee incha allah xam naa ne danañ ci gën a waxtaan si kanam waaye maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne rek ñu ngi si saaxa bi di ziyaare ñëpp waaye di xaasal nuyoo nga xamante ne borom xam-xam yi nekk si biir saaxa bi ak ñi nga xamante ne ñu ngi fii tout le temps di def fi ay liggéey yu ama am solo xam naa damay bàyyi rek al oustaz Fadel Gueye moo dugg nuyoo incha allah ñu tàmbale waxtaan bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu soxna Fatima Ba maa ngi lay delloo nuyoo di exprimer suma contentement bu mag ci bokk ak yow waxtaan wi tey di nuyu Cheikh Abdoul Ahad ak ñi nga xamante ni ñoom lañu bokkal saaxa bi yépp di ay mbokk di boromi xam-xam di jéggulu ci géej gi di xaar nag say question soxna Fatima incha allah. ahlan wa sahlan wa marhaban bik ya ustazna al karim al fadil ustaz Fadil Gueye ñu ngi lay tatagal bu baax beneen yoon di am mbégte bu baax a baax tamit ànd ak yow si jotaay bu am solo bi kon nag comme ni ma ko junjee woon sànq rek si ubbite bi nemmeeku nañu temps yi jamono ji ne am na ñi nga xamante ne dañuy sàcc ay xale ba am parfois ay violence wala tamit ñu leen di rey di def si ak yoo xamante ne doy na waar daal ñu gën koo nemmeeku tamit ci yenn région yi surtout Touba dégg nañ foofu lu mel noonu jamono ji wala Dakar fii sax yenn saa yi nga dégg ñoo xamante ne nekkatuñ ay xale yu ndaw waaye nag dem nañu ba majeur parce que am na benn étudiante si université Cheikh Anta Diop si semaine bi passé ñu ne dafa wàccoon di ñibbi ñu sàcc ko boo léegi gisaatuñ ko déggaatuñ ci dara donc ñu gis ne loolu mu ngi gën di bare te saa su nekk élection yi buy waaj ñëw ñuy dégg wax yooyu daal day bare ñu doon laaj nag oustaz Fadel Gueye phénomène boobu noonu noo ko mën a jàngatee ak lan moo ko waral. sëriñ bu jóg ni la boo defee nangam boo daggee baaraamu sa baaraamu doom sax boo ko daggee di nga nekk député ñenn ñi dinañ koy jaral ñu def ko boo sacrifier sa jabar di nga nekk président mu jaral la ko boo jàppee benn xale rey ko def ko nangam di nga am li nga bëgg nga dem def loola kooku vraiment koy def daanaka nekkatoo doomu aadama mais mën nañ laa tuddee ab animal ab bàyyi ma sax la tane loolu nag bu fekkente ni dañuy dem bay gëmloo ko ay sénégalais ñu gëm ko di dem ci ay sëriñ ñu leen di reeloo ay xale sacrifier deret daggal noppum nit daggal baaraamam daggal tànk ba daggal xol ba nga di ko def bu boobaa nag kon àddina dafa mel ni àddina daanaka day daal di bëgg tukki nag far ci suñu kaw bon leneen li ci topp muy lu mat a bàyyi xel mooy ñu bàyyi xel ci ne am na ñoo xamante ni bon dañuy trafiquer organe doomu aadama yi pour di ko jaay du Sénégal rek am na ay réew yoo xamante ni am na réew mu mag bu ne fii ci Afrique boo xamante ni dégg naa ñun loola moom léegi bëri na fa koo xamante ni da ngay tëdd feebar am nga organe boo xamante ni léegi manqué nga ko moo xam rein la moo xam xol la mu jaral la nga fay xaalis bu bëree bëri pour ñu faat nit jël basam indi ko jox ko médecin ñu monter la ko loolu nag wax dëgg yàlla bu xasee ba mbir yi àgg foofu soxna Fatima yaakaar naa ni jot na nag pour vraiment ñi ñëpp nag taxaw temm nag
parents yi force de l'ordre bi renseignements généraux yi gouvernants yi war nañ taxaw ñëpp taxaw nag pour loola moom dañ Sénégal ndax nag vraiment amu fi woon te bu ñu seetloo fukki at yi ci ginnaaw wala fukki at ak juróom yi ci ginnaaw la ñu commencé di gis ñoo xamante ni dañoo am fitu jàpp ni rey ko daggate ko sénégalais xamewuñ ko woon loolu sénégalais de nature nekkul un homme violent daa dañu sàcc daa dañu dajji ay bitik daa dañu def nangam daa boo ñëwee di attaquer nit di ko sàcc ba la gisee nga jéem koo gaañ pour mën a jël lam yor nangam waaye nag dem nag bay jàpp ay nit di rendi loola moom vraiment at yu mujj yi lañ ko xam ci Sénégal buñ ko xamee ci Sénégal nag gëm naa ni ay étrangers yu ñu bàyyi ñu dugg fii ñoo koy def wala ñoo koy jàngal Sénégal yi ba léegi ñu tàmm ko su ko defee léegi bàyyi xel frontières yi lu baax a baax a baax la ku dugg ci réew mi nga xool ba xam kii kan la localiser ko ba mën di ko contrôler ay duggam ak ay génnam je crois bien que lu am solo la en tout cas phénomène la boo xam ne daal vraiment jaaxal na ñëpp ëlëm na ñëpp ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla na nit ñi am responsabilité taxaw ci ba saafara ko soxna Fatima. jërëjëf soxna Fatima en tout cas phénomène la bu doy waar bu regrettable boo xamante ni lu ko gën a ñaaw ci àddina amul yaakaar naa ni loolu moom képp ku yàlla jox xol jox lam xel di nga ko ñaawlu di nga ko naqarlu te dina la tiitalit nag ndax wax dëgg yàlla mbir la yoo xamante ni lu ñu xamewul woon Sénégal la te seetlu nañ ni at yu mujj yi moom bëri na tasaaroo na man nag bu fekkonte ni dama koy jox cause soxna Fatima damay wax ni absence su politique sécuritaire yaakaar naa ni am na ci suñu réew mi seetlu nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax xam nga am réew dañ ko war a sécuriser fexe ba teg mooy yëpp mboolem outils yi nga xamante ni dina tax nit ñi dund ci sécurité dund en paix ku jiitee ay nit am réew citoyen yëpp yaakaar la war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax bi ci jiitu kon li may wax mooy absence de politique de sécurité wala boog politique sécuritaire ñàkk nañ ko beneen bi ci topp aussi mooy drogue bu tasaaroo ndax xam nga gi ñu ko léegi jàpp xale faat ko wala nga reddi ko kenn ku ànd ak sagoom nekk nit ku dara coppi ko woo jëloo dara loo xamante ni mën na laa pousser ci nga def musiba mu mel noonu vraiment doo ko mun donc intishaarul muxaddiraat te mooy drogue bu tasaaroo gëm naa ni bokk na ci li nga xamante ni mooy bokk na ci cause yi maa ngi jégalu beneen bi ci topp mooy seetlu nañu Sénégal ni liberté yi bu bëri bu ëpp bi ñi nga xamante ni jox nañ ko ñi nga xamante ni ay saratan lañu te mooy musaawidin yi nga xamante ni dañuy wone ni ay jabar lañu di nax nit ñi di leen gëmloo loo xamante ni amul loolu liberté bi nañ jox vraiment ëpp na non seulement bàyyi nañ leen ñuy nax nit ñi di leen gëmloo loo xamante ni amul boo defee lii di nga am lii boo bëggee lii defal lii waaye dañ cee bokk sax far jox leen média yi nag libéré leen ba kenn ku ci nekk léegi di publicité di jaay say nar di jaay say tappale réew mi yëpp di ko dégg rawatina ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi. beneen bi mooy tadani al xuluqi su ma ko mën a tuddee noonu maanaam manque de morale
ñàkk jikko bi nga xamante ni moo dem ba dal suñu politiciens yi nga xamante ni ñooy bëgg nguur wala ñu bëgg pouvoir dem nañu ba ñoom lu ñu leen wax ni bu ngeen ko defee di ngeen falu rek mu jaral leen ko te nguur nag genn nguur rek moo sax mooy nguuru yàlla. koo xamante ni am nga dara ci moral am nga dara ci jikko war nga bàyyi xel ci ne kenn mënu la koo jox ku dul yàlla kenn mënu la koo xañ aussi ku dul yàlla waaye bu fekkente ni yow. jërëjëf Oustaz Fadel Gueye si tontu yu am solo yooyu kon nag ñu gis ne rek nekk na phénomène boo xamante ne regrettable na lu doy waar la tamit waaye mun nañ jàpp ne ñu ko indi fii duñu ay sénégalais wala du sénégalais yi ñoo ko tàmbali ndaxte gis nañ ni sénégalais moom ak nature am nu mu mel yenn yi moom amul fit def ko sax mun nañ jàpp ne ñuy jóge si bitim yooyu ñoo koy def ba ñenn ñi daneen di toppatoo si yooyu noonu waaye nag Oustaz dañ lay laaj rek est-ce que nekkul ni tamit niñ koy jiiñee politiciens yi loolu la ndaxte lu gën a bare ci mbir ñu mel ni buy am day fekk ne élection yi waaj ñëw ñu koy waajal wala ñu nekk ay élection ñuy nemmeeku yu mel nii wala di sulli ay néew wala ñu ko demee ndaxte est-ce que gisoo ne tamit politiciens yi la wala tamit noo gisee noo mën a jàngatee loolu tamit. waaw moom de soxna si xam nga dafa. ni nga ko waxee effectivement duñu politiciens yi duñ ci neex a muccal ndax wax dëgg yàlla bëri na lu Sénégalais yi observé bu ñu demee ba jub ay élections moo xam présidentielle la moo xam législative la moo xam même locale la da ngay gis ñu naan bett nañu ay nit ca armée la ñu tuddi ay néew ak te loolu ñun ñëpp ay Sénégalais lañu ku ne xam na ni sëriñ si ñoom tegtal bu ne dañ koy jox seeni client te duñ ko teg fenn bëgg xaalis kese politicien nag bu demee ba comme ni ma ko junjee sànq gëmatul yàlla amatul moral lu ko neex lu nekk rek mën na koo def njaaxum buñ leen jiiñ rek xamal ni mën nañ koo def ñu wala boog ñenn ci ñoom pour ñu bañ a généraliser waaye mbir la moo xamante ni da nga dul mën na jël dut baaraam ni nangam lii moo tax ñu def ko ndax bëri na wax naa sànq ni la am na ñoo xamante ni bon trafic la ñuy def ay organes di ko jël di ko jaay ay nit di rey ak di Sénégal rek am na réew yoo xamante ni dañ koy def dañ ko fay pratiquer bu baax a baax a baax am na Europe am na feneen am na ñoo xamante sax même accident bu amee bees nii nit ki dee à chaud am na médecin yoo xamante ni ak seeni patient dañuy négocier ak ñi moom corps ba jaay leen cër yi pour ñu dindi ci la nga xamante ni ñoom yàqoogul ñu mën koo jël utiliser ko pour fecc seeni malade mën naa nekk loolu mën naa nekk it nag ay fen ngeen baal ma ci terme bi yoo xamante ni ab sëriñ mën na ko wax politicien boo xamante ni gëmul pour jaral ko lu nekk mu gëm loola waaw maa ngi dégg démb rek ku may nettali di wax ni benn dibiteri boo xamante ni ka ko moom sëriñ ba dafa ñëw ci moom ni ko yow de sa dibiteri bi doxul lool ginnaaw bu mu reeree foofu ba pare man de boo ñëwoon ci man bis boo fexoon tey jii ba yàpp nit nga lakk ko fii ci sa kaw dibiteri bii de bu soobee yàlla doo ñàkk di xaalis ba ngay dee daal di dem xam nga ku mel noonu bu fekkente nit ku bëggee la nit ku fuqale koo xamante ni alali àddina rek lay wër xoolul yàlla gëmul ni dina dee ñu gas bàmmeel suul ko mën naa toog ba ci yàgg mu seetiwaat sëriñ ba bu demee ba gëm ni da ko koo ko wax dëgg la te xaalis ba jaral ko kooka mën naa def lu mel nii su ko defee léegi mbir la yoo xamante daal en tout cas lu mat a def ndànk la du neex a avancé wu nga la nga accuser nit bon gratuitement comme ça waaye daal ñàkkul lu ko waral man nag ñi nga xamante ni ñoom laa teg responsabilité bi mooy état du Sénégal war naa jël ay mesures yu leer nañ yaa man yii nañ leen teg seen place bu ñu leen jox médias yi rek ñuy publicité dem rek parce que nit koo xamante ni ñii ñu feebar am ñoo xamante ni daanaka feebar bu ndaw la ñuy feebar ñu jox leen di garab ñu naan ko fal faatu
ñenn ñi dañuy wax ne mën naa lii mën naa lii mën naa lële boo defee lii di nga am lële commencé ba mu dugg ca ba def njaaxum yoo xamante ni bu melul nii itam daanaka day dem ba mel ni njaaxum yi nga xamante ni mi ngi am léegi su ko defee léegi nag vraiment ah affaire bi Touba la gën a takkarnaase bëri na fa lool léegi rek am na benn sawtiye bu ñu ma yónnee ku dëkk Touba dem na ba tudd tur wax na turam ak yëpp loolu la sant nee na maa ngi fii kër Soxna May laa nekk taxi jaune noir boo xamante ni dafa dàq ndaw su boot doomam ñu xëccoog moom doom ji ndaw si yuuxu dugg ci këram ñu dugg ba ci kër ga fekk ko fa ni ko am nga chance ba pare génn taasee oto dem mais loolu nag vraiment nag ça devient grave nag ça devient grave te xam nga li nga xamante ni moom la ñii nga xamante ni ñooy mukaafaxatu al jaraayim ñiy lutter contre les crimes ci yeneen réew yëpp man réew yi ma dem yëpp mooy fexe ba mulaaxaqatu al mujrim qabla wuquu'il jarima am solo la mooy fexe ba kar crime bi bala moo am waaye ñun Sénégal bu ñu seetloo dañuy bàyyi ba jaan ja jàll ñu doog a topp ceewatin ba di dóor waaw dañuy bàyyi ba duñu agir mais dañuy réagir bàyyi ba ñu rey xale ba dagg bopp ba wala ñu jam ni kapaaka wala ñu dagg ci kële di doog a jóg pour def ay enquête ak di def ay recherche yaakaar naa ni jot na pour suñu sécurité réew ñi nga xamante ni ñoo koy aar fexe ba yi am ci yeneen réew yi fexe ba kar ab crime ba du am loolu lu am solo loolu nag li ci mën a dimbali am réew rek soxna Fatima yaakaar naa ni mooy renseignement yu dëgër ñu ñëw ñoo xamante ni wax dëgg yàlla dinañu fexe ba yooyu ñu koy saytu di xool di nemmeeku ba bala moo am ñu mën a fexe ba loolu du am loolu lu am solo la te mooy mulaaxaqat al mujrim qabla wuquu'i al jarima loolu yaakaar naa ne lu am solo la loo xamante ni war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci fii ci suñu réew. jërëjëf Oustaz Fadel am na solo te leer na macha allah ñu gis ne mu ngi gën di takkarnaase tamit mu ngi gën di yokku ndax li nga xadas bi nga wax fii léegi moom maa ngi koy soog a dégg te bis bu nekk rek nga dégg bu gën a garaaw doy na waar torop nga gis ni ay xale yoo xamante ne dañ leen di dàkke bu ñu dugg seen i kër ñi leen dàkke naan waa suñuy rakk lañu wala di sos yeneen pour bëgg leen a jàpp donc loolu doy na waar ndaxte boo demee ba dugg sa kër sax dañ lay topp xam naa damay boole ñaari laaj yi rek ndaxte benn bu nekk rek xaw nga cee laal mooy que est-ce que phénomène bi sànq wax nga ne xamuñ ko woon bu njëkk Sénégal bu ñu bëggee xam rek depuis kañ lañ ko commencé nemmeeku Sénégal kañ la ak tamit wàllu sécurité bi ak wàllu wiqaaya bi nan la ñu war a def ba lii moom ñu xeex ko rek complètement ndaxte lu doy waar la est-ce que population bi wala nan la ñu war a taxawee waaye tamit sécurité réew mi tamit lan moo war a nekk seen i taxawaay kenn ku nekk rek lan moo war a nekk taxawaayam si phénomène bi pour ñu mun koo xeex bu mu jeex fi. waaw moom daal taxaw temm nag rek gis nga nit moom loo ci mën a dégg mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam réew mi fi mu nekk nii ñëpp la ñu war a mobiliser gouvernement chef religieux imam yi média bi ñëpp a war a taxaw tey pour luy dakk ndax lii kat waxuma dara waaye ni mu mel nii léegi moom vraiment nit ñi lu leen neex nag ñu def lii mooy léegi nag dañuy def lu ñu neex waaw loolu nag vraiment nit ñi waruñu koo seetaan nag ñi nga xamante ni ñooy waajur yi nañu bàyyi xel seeni doom bu baax a baax day topp rek koom-koomu àdduna ak wut alal bay sàggana seeni doom duñ leen nemmeeku duñ leen xool ñi nga xamante ni ñooy ne ca école yi di jàngale moo xam professeur lañu moo xam ay instituteur lañu wala institutrice nañ fexe ba collaborer ak police bi fexe ba collaborer ak parents d'élèves yi ñu mën a fexe ba sàmm xale yi aar leen ndax xale xamul dara bi ci des maxruusa lañ ko tuddee te borom liggéey bu rëy ci lislaam liggéey bu rëy pour Sénégal ak Afrique ak umma islamique yëpp wax dëgg yàlla loola waruñu ko faa dégg war na am sécurité bu doy sang yu baax ya fa dëkk ña fa nekk rek war naa tax loola am bokk parce que wuyu moom
xàmmewul dëkk ville sainte ak ñàkk ville sainte lu bon la xam te fu mu ko jekkoo def ko. léegi di may proposer di ko ñaan état du Sénégal di ko ñaan sëriñu Sénégal ñu fexe ba soññ ci état bi mooy fexe ba Touba nañ fexe ba mu bëri ay poste police même sax renseignement généraux di civil yi dugg ci biir dëkk ba di contrôler di xool la nga xamante ne moo fay am ci ay crime buñ ko defee Touba ba pare it mën naa ba ñuy am Touba na tas ci Sénégal ndax lii am dafa gën a fisi Touba waaye di nga am Ndakaaru gi ma ngay am Ziguinchor ma ngay am Kaolack ma ngay am Saint-Louis ma ngay am di nga am partout dans le Sénégal loolu nag wax dëgg yàlla taxawaay bu mat sëkk la laaj daan yu sévère te daan yu sévère la ci jiitu mooy fexe ba ku ko def ñu def la ko man yaakaar naa ne loolu dina bokk ci li nga xamante ni wax dëgg yàlla ginnaaw bu ma tuddee mobilisation bi war a am ci Sénégal gi yépp état sëriñ ak imam ak journaliste ak parents d'élèves jàngalekat ñëpp ànd vraiment fexe xeex lii mu jóge fi ba duñ ko dundati fii ci Sénégal ndax vraiment wërta am Sénégal soxna Fatima bi ci des mooy ñu fexe nag ba réew mi nag ñu indi nag ay daan nag yu sévère man damay wax sax ni jot na pour ñu indiwaat peine de mort te peine de mort bi bañ a nekk rek ay wax kese waaye nañ fexe ba lu ñaaw lii ku ko def waaye nañ la teg ci poto faat la àddina bépp teg seen bët parce que nit ñi yaakaar naa ne nag léegi fit wi ñu am moom li ko waral rek mooy xam gu ñu xam ni lañuy def dara lu garaaw ju leen ca fekk il faut mu nekk peine capitale ñu indiwaat ko Sénégal bëri na ñu koy wax am na député bi ko fi waxoon chef religieux yi am na ñu ko wax am na imam yoo xamante ni xutba nañu ba tey wax ko waaye dafa mel ni nit ñi loolu itteelu leen lool waaye lii am nii nag kat wax dëgg yàlla fan yii moom loolu moom dafa ëpp nag jot na pour état du Sénégal suñu juriste yi nga xamante ni ñooy saytu suñu justice réew jot na pour ñu waxtaan ak waa assemblée fexe ba député yi voté loi bu indiwaat peine de mort bu ñu indee peine de mort ñu xam ni léegi ku rey ñu rey la yaakaar naa ni loolu dina nekk alors lu mën a dimbalee askan wi ba loolu ndakk loolu benn la ci waaye it nag nañ fexe tam ba police ak gendarmerie nañ tasaaroo partout nag xam nga dëkk bu mel ni Touba nga xamante ni muy màggee ni mu gaawee vraiment dëkki àll yépp ñu nga gàddaay nañ ñëw Touba dëkk si fa population bi di gën a yokk te amul ay poste de sécurité yu bëri yoo xamante ni mën naa aar dëkk ba léegi dafay am ci ay crime bu fekkoon ne tey jii police tasaaroo na fa gendarmerie tasaaroo na fa dinañ mën a fexe ba mën a saytu sécurité Touba dafa màgg fi mu nekk nii bu ñu fàtte ni ginnaaw Dakar daanaka léegi mooy dëkk bi gën a peuplé ci Sénégal waaw léegi lii bu ñu ko bàyyee mu law fa mu jëm baaxul de il faut xalif général des mourides sëriñ si nekk Touba nañu wax ak état ñu fexe ba Touba ñu sécuriser ko ndax la fay am waru faa am. jërëjëf Oustaz Fadel kon nag ñu gis ne Sénégal gi yëpp war nañoo mobiliser wu taxaw tem xeex lii nga xamante ne mooy crime yi di am Sénégal waaye tamit peine de mort war nañ ko indiwaat ci réew mi ba nga xamante ne danañu mun a xeex lii di rey yu bëri yi ne bu ñu xoolee gis nañ ne jamono yi passé ñu ngi ko doon wax nañ ci wax ba ñu foog ne peut-être danañ ko indiwaat waaye nag dafa am benn jamono rek ñu lépp nekkaat tekk kenn waxaatu ci léegi nag lan moo war a nekk tamit taxawaayu boromi xam-xam yi kilifa diine yi tamit lan moo war a nekk seen taxawaay est-ce que gisoo ne tamit ñoom it buñ fi taxawee rek taxawaay bu dëgër tem loolu mun na sotti wala gis nga ne ñoom it def nañ ci li ñu waroon waaye état bi fi jógul. xam nga soxna Fatima Sénégal li ñu fi seetlu ñu ñëpp mooy bu mbir ñëwee ni këtt ni jonn dañuy daal di jël ay mesures daal di koy xam le léegi nangam lii dinañ def nangam ku def lii nangam ak nangam waaye quelque temps après rek dañ koy fàtte dafa mel ni daal topp mbir ba mu sës saafara ko mu jeex benn yoon
dafa mel ni moteur suñu njiit yi sëriñ si wax dëgg yàlla Sénégal war nañu mën a jóg ci lii ndax nag bu caaxaan passé dëgg des nag nit ñi ñoom lañuy yaakaar ñoom lañu gëm waaw am nañu nufuus bu mag a mag a mag a mag ci peuple bi am nañu ko ci état bi waaye rôle bi nga xamante ni sëriñ mi ngi koy joué bu ñu seetloo at yi passé ci gannaaw suñu xalifa yi fi nekkoon daa mel ni ñoom la nit ñi gën a ñoom la nguur gën a déggal que ñi fi nekk léegi te li ko waral du dara lu dul rek maanaam ceewu politicien nga xamante ni dañuy fexe ba dugg sëriñ si gagné seeni sentiment ci yu bëri yoo xamante ni wax dëgg yàlla dañuy am sax même fu am na yoo xam ne sax dañ ciy bëgg a àddu sax waaye dañ ciy rus a àddu ndax kersa waaye jot na lii moom dafa ëpp ndax loola mën nga ko ci ni alors que sama taalibe la jàpp nañ ko tëj ko mënuma cee ñaan rus naa ñaan wala nangam ak nangam waaye nag jàpp ay xale di faat wala sax jàpp nit di faat ndax ñii kat ma gis du ñu yem rek ci xale yi am na ñoo xamante ne ay mag yi jëmm lañu wax nga sànq ne am na étudiante bu wàcc di dem këram ñu enlever ko boobaak léegi kenn gisu ko xam nga ne ko dem ba am bac ba nekk université nekkatuloo xale mën nañ ko def mag mën nañ ko def comme ni ñu koy defee xale donc jot na pour ñoom sëriñ si ñu àddu wax ak ñi nga xamante ni ñoo tudd seen bopp ay sëriñ tariyaax gouvernement bi na jóg ci ñoom dañuy musiba mu am rek ñaare ci Sénégal ñoom ñooñu ca ginnaaw parce que dañuy gëmloo nit ñi loo xamante ni amul boo defee lii di nga am lii boo defee lële di nga am lële te ñi ñu koy waxal seen imaan dëgërul seen gëm yàlla dëgërul te bëgg nañu koomu àddina bëgg nañu nguur bëgg nañu ak pal su ko defee léegi yooye mën naa pousser du ma wax toujours damay prudent du ma wax toujours ni ñoom politiciens yi ñoo ko santaane du ma ko wax waaye da koy nuru ndax bu ay élection jub si am na ñoo xamante ne am na ay temps fii ñuy wax ni alors même ñi nga xamante ni ñooy puune yi bu élection jub si ñaar dañuy nëbbatu du nangoo génnati ndax yenn sëriñ teriyaax yi tegtal yi ñuy joxe dañ naan bu ngeen rëyee puune suul ko wala bu ngeen teyee def nangam kii ko yéen a ngi fàttaliku ak jëre ci ginnaaw ndaw sa doon jaay ca garage ba te ñu jàpp ko daggate ko yóbbu ko def ko ci mbuus dem ba ca corniche est bu Dakar bi ñu teg ko fa waaw yooyu ay élection la woon su ma juumul 2007 la wala mu nekk 2012 bon je me rappelle plus ak yeneen yu bëree bëri armée lu Pikine yi gis nga ñu fa doon sulli dégg nga donc jot na pour sëriñ si aussi jël seen responsabilité bu baax a baax xam ne nag nit ñi ñoom ñëpp ñoom la ñu yaakaar waaw kuñ ci rey sa doom ne la wóor ni sa doomu taalibe la ñu rey waaw wala sa taalibe la ñu rey donc war nañoo wax addu ci lii ba ñëpp xam ne àddu nañ ci nañu woo ñi nga xamante ni nguuru àddina gi te yaakaar sëriñ si ñoom it sëriñ si wax ak ñoom ñu seet yan mesure la ñuy jël ba lii moom wax dëgg yàlla ñu arrêté ko rapidement mu tax mu yem fi sinon day dem ba kenn du dundati mën na dem ba même parents sax du nangooti doom génn dem jàngi école wala mu dem jàngi daara dégg nga xale yii nga xamante ni ñooy taalibe daara yii ne ci mbedd yi di yelwaan nga xamante ni daanaka ñoom ab sarax jërë ne leen lu nekk tey jii moos bu ñu xasee bu ñëw Ndakaaru gi yaakaar ni moom bu dee dañuy rey rek dañu doyal waaw donc yooyu nag ba dañ cee àgg nag wax dëgg yàlla jot na pour lii moom ñu yemale ko fi te li tax ñu mën a nekk rek mooy li ma wax sànq police sénégalaise c'est une police très forte kenn werante wu ko police bu forte la ñu am lu ñu bëgg a fecc mën nañu ko fecc am nañu intelligence ñëw nañu ci wàllu saytu ci wàllu enquête ñaare ku rey nit balaa yàgg tuuti ñu dégg ñun teg nañ ko loxo waaye li may wax sànq waxoon ko léegi mooy nañu fexe bay mulaaxaqat al mujrim wal qabd alayhi qabla wuqu'i al jarima fexe bay ba am ñu fexe ba aar ba musiba ba du am loola la koy mën a indi rek mooy renseignement rek il faut lëkkaloo am entre parents sëriñ imam jàngalekat police ginnaaw bu nguur defee li mu war a def ba pare su ko defee léegi médias yi aussi bu ñu jël rek mbir xew rek ñu def ci revue de presse ñaari fa ñett ñu fàtte ko duggaat ci politiciens yi mais politiciens yi sonal nañu nit ñi
nañu arrêté politique bi te lii ñu saafara ko ba pare. Actuellement la presse sénégalaise dafa waroon na consacré wu fexe ba amatul beneen sujet bu ñuy mettre l'accent bu dul phénomène bii nga xamante ni mooy xew fan yi suñ koy wax guddi ak bëccëg gouvernement bi li mu war a def dina ko def sëriñ si seen responsabilité bi ñu war a jël bi ñu war a jël dinañ ko jël imaam yi nañ ciy def ay xutba nañu wax ak nit ñi sëriñ tariyaax yi nañ leen aaye seen tappale yi te buñ leen joxati rajo yi ak télévision yi ñuy def seen marketing loolu yaakaar naa ni Fatima jot na pour ñu wax ko ca kaw pour ñu fexe ba aar suñu réew mi aar suñu doom yi aar askan wi soxna si. waaw jërëjëf Oustaz Fadil si tontu yu am solo yooyu kon nag war nañoo gën a góorgóorluwaat rek mobiliser wu waaye tamit def sensibilisation bu baax a baax ci réew mi te jokkalante am communication am ba ñu mun a moytu lu bëri li nga xamante ne muy mbir yu mel nii kon nag alwiqaayatu xayru min al ilaaj la ñuy wax kon nag ñu gën a jokkaloo rek ba xool ni ñuy saafara bala moo gën ñuy xaar ba problème am ñëpp taxaw di wax ci loolu xam naa ne sànq maa ngi la doon poser question sax ci phénomène bi depuis kañ lañ ko gën a nemmeeku ci biir réew mi ndaxte wax nga sànq li yàggut xew ci réew mi bu fekkee ne mënoon nañu xayma depuis kañ lañu war a wax ne lañu mën a wax ne phénomène bi commencé ci Sénégal. année 2000 yi lañu ko commencé seetlu muy tasaaroo waaye nag ñu seetaan ko nag ndax jëluñu mesures yi nga xamante ni war nañ koo jël pour mën koo saafara xam nga dee moom kenn ñemewu ko bu fekkente ni dafa leer naññ mujjirim bi nga xamante ni mooy criminel bi ni ko boo reyee nit duñ la tëj ay at di la génne de du am intervention de dañ lay teg na nga ko def noonu lañ lay def rey yàlla nag moo waxoon ni wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan yàlla moom li mu wax moo ñu gën a xam moo ñu bind la mu wax ni mooy fecc loolu muy xisaas tant que ñu ngi koy bàyyi di gis lu ñu naqari rek il faut ñu taxaw temm ci appliquer loolu application bi yooyu am na réew yoo xamante ne sax dañ ko appliquer te nekk ñu réewu juddit fu mel ni États-Unis dañ koy appliquer fu mel ni Chine dañ ko fay appliquer te foofa jullit ña bëri wuñu fa par rapport ak réew mu mel ni Sénégal wala réew mu mel ni réewu jullit yi nga xamante ni ñooñu séq nañ fexe loi boobu comme yoon maye na ko du caagi nu ñun bu ñu sañoon ñun ñëpp wax dëgg yàlla ñun charia al islamiyya moo ñuy àttee wax dëgg yàlla ndax ay jullit la ñu nag tey nag di ci téere yàlla bi lañ gën a gëm leneen lu mu mën a doon waaye comme ñun pays laïque la ñu fexe nañ ñu ba def ñu ay laïque waaye loi bi comme réew yi nga xamante ni ñu réewu jullit sax ñu ngi koy appliquer ci seen réew yi pour bëgg jàmm nañ ñu ko indiwaatal bu ñu defoon tey ji actuellement istifta shaabi def sondage li ma wóor mooy réew mi yépp dinañu wax dinañ indiwaat peine de mort ñi ci ëpp kon nag jot na pour saafara lii rek dafa war a tax vraiment ñu indiwaat ko soxna Fatima. c'est-à-dire lii soxna Fatima mi ngi commencé ñu koy remarqué ci Sénégal ci année 2000 yi wax dëgg yàlla la ko jiitu daana am Sénégal ay crime mais boo déggee ku ñu rey bala ko déggee ci dafay yàgg lool ay addu kalpe daana am ci Sénégalu démb je waaye yooyu ay cas yu raar la daan doon waaye jël paaka jëm nit wala nga jël sa fital teg ci bopp nit tiire loolu nag moom wax dëgg yàlla jàpp xale rendi ko suul ko di xuloo nit ñaari bàññeeti nga génne paaka jëm ko loolu moom ñu ci at yu mujj yi rek nag dañ ko tàmbalee di remarqué soxna Fatima loolu nag ñàkkul vraiment cause wax naa sànq ni drogue bi lu mat a bàyyi xel la fexe ba yàmbaa jeeg cocaïne yeeg héroïne ak yu bon yooyu moo xam drogue dure rek bu léger yépp ci yam fexe daal ba gën koo saytu te buñ demee ba jàpp ko tamit ñu lakk ko bopp ba ñu xam ni lakk nañ ko maa ngi fàttaliku ndeysaan du jóob silma xale woon su safoon xorom nekkoon rajo Sénégal mas naa dégg bis ndeysaan ci rajo bi booba xale laa muy wax ni man li ma jaaxal mooy toujours nga dégg ñu ni jàpp nañ nangam ci dorog jàpp nañ nangam ci yàmbaa waaye
kaay leen tey ñu ngi koy lakk fii lañ koy lakk daal moom musuma koo gis musuma koo dégg. jot na nag vraiment nag pour nag peuple bi tamit nag vraiment veiller ci loolu bu baax a baax a baax parce que bëri na ay crimes yoo xamante ni nit ki du ko def ànd ak sagoom soxna Fatima il faut nga dem ba tàggoog sa sago pour doog koo mën a def donc lay tax nag nit di ko utiliser ba mën a def lu mel noonu aussi ne war nañu fexe ba loola it day bokk ci la ma waxoon léegi rek mooy mulaaxaqa al mujrimin qabla wuqu'i al jaraim lu am solo la. kay jërëjëf Oustaz Fadil leer na nañ kon nag gis nañ ne même donte amoon na waaye raaroon na trop bëriwutoon waaye si année 2000 yi daal la gën di fës te boobu ba léegi comme que jóguñ ci saafara wuñ ko muy gën di bëri rek di dem kon jóg ci jot na waaye tamit bu ñu xoolee rek si asbaab yi nga joxe dorog bi moom si la bokk ndaxte am na loo xamante ne nit normal kese mënu koo def donc il faut ñu doroge wala def yenn yi ba di mun a def yenn ñaawteef yi kon nag xam naa ne egg nañu si jeexatu xalqa bi xam naa ne damay bàyyi rek oustaz mu joxe kalima axira waaye tamit ak ay nasaaih looy joxe comme conseil population bi yëpp waaye tamit surtout nag waajur yi nga xamante ne ñoo uuf xale yi wala sëriñu daar yi nga xamante ne ñu ngi jàngal xale yi wala ñu nekk ci école yi ku nekk tamit nan la war a taxawee rek incha allah nga joxe sa kalima axira incha allah oustaz. jërëjëf soxna Fatima léegi nii rek ci biir émission bi nii barnaamij bi am na mbokk mu baax mu ma envoyé benn vidéo boo xamante ni dañuy filmer waa ji nii mu suul xale bi ci pax xale bu ndaw a ndaw a ndaw la jël rendi ko ba pare suul ko ci pax mi waaw ñu maam léegi dañ ko def loo mu envoyé ma ko nii léegi rek ma xool ko sama yàlla xam ne ni sax xol bi sax muy ma xool bi image bi dama mujj déglu wax ji waa ji doon di commenté ki doon wax ni gis ngeen kii ku bon kii li muy def xale bu ndaw bi nga gis xale bi ni ñu ko dugal ci pax mi ci ko suul xam naa dañu ko jàpp certainement di ko filmer pour mu refaire fait yi donc mbir la yoo xamante ni du lu ñu naatam lu ñuy naatam naan am naag amul ak dut yaakaar naa ne fi ne nii même sociologue yi war nañoo àddu nag ñoom Serigne Mor Mbaye ak suñu mbokk yooyu ñoom le professeur Djibi Diakhaté soxna Awa Sow Sarr war nañoo gindi askan wi ci yu mel nii lu koy waral ci askan ndax vide la faraax bu ëpp la wala réew mu dem ba amatul moral la wala càggante gi ci état la wala lu ko waral ak lu koy saafara vraiment jot na ñoom tamit vraiment ñu indi seen xam-xam ci wàll gi su ko defee léegi mobilisation bi nekk nag mobilisation boo xamante ne bu mat lay doon rek waaw Serigne Daara jàngalekatub tubaab ak parent wayjuru élève ak chef religieux imam état police justice média ñëpp a war a taxaw jóg pour lii dakk réew yu am fule yëpp kat nag wax dëgg yàlla lu ñu bëgg a saafara dañ koy saafara waaye tant que bàyyiwuñu tàmbali dara génnaat ca boo xoolee même accident yu bëri yi fi mu ne nii boobaak léegi dogu ñun léegi bon permis dinañ def léegi nangam oto yi dañuy am heure boo xamante ne bu jotee tey bu guddi gi duñ daw waaye bu ñu ko waxee quelque temps après accident yi xaw a wàññeeku ñu fàttewaat ko ñu demaat ba accident amati reeti ñu bëree bëri ñu yëkkatiwaat c'est-à-dire dafay dem ba finalement lii fi pagaay lay daal doon doo xam lan lay nuru moo tax kenn régalatul dara lu neex waaye def pagaay lay doon donc jot na pour ñu am ay autorités yoo xamante ne vraiment dañuy am autorité waaw di jël ay mesures yu sévères yoo xamante ni sanction lay doon yu mat sëkk nga xamante ni lii ku ko def alors lii moo la cay fekk te mu nekk bu mu nekk waxi kese na nekk lu ñuy appliquer mu leer nañ réew yi nga xamante ni booy voyager da nga fay dem ci daanaka rarement ngay dégg ay accident di fa am marché fi ñu ne tey jii da ngay dox nii ci marché bi nii gis kuy wax koo waxal ñaare mu gën a paaka da ngay gis nii ci dox nii kenn di xeexantu nii wala saagaante lay nangam tali bi booy daw oto sooy dee sa oto daw tali fi nii daanaka koo bëgg koo romb léegi day commencé léegi sànni la loxo ku nekk def lu la neex loolu nag baaxul ci am réew yu mel nii li koy indi rek mooy pagaay bu ëpp googu su ko defee léegi li ma yaakaar ni daal moo war fi mu nekk nii mooy mobilisation totale ci ñëpp nag kenn waratul a nelaw kenn waratul a am jàmm tant que lii saafara wuñ ko saafara si nag mooy sëriñu tariyaax yi ma waxaat ko nañu arrêté waaw politiciens yi bu ñu ñàkkee fayda ba ñu leen di gëmloo ñuy rey ay doomu aadama ndax bëgg nguur seen affaire la ñoo yàlla la waaye dañu bàyyi xel ci ni bis dina ñëw boo xamante ni day
ah dinañ lay gas ba mu xóot ñu suul leen ca te kenn du leen fa fekk de waaw parce que faat bakkan dafa foor alal àdduna jërul loolu waaw su ko defee léegi daal wax dëgg yàlla maa ngi gërëm di sant bu baax a baax Cheikh Abdoul Ahad d'abord ci coonoom ci itteem ci xër gu mu xër vraiment ci waxtaan yu mel nii di am di gërëm ñi nga xamante ni ñoom lañ ko seqal ci saaxa di tabaaduli al aara bu am solo bii nga xamante ni wax dëgg yàlla ay émission yu am solo jaar na fi di nuyu sama xarit sama grand frère ministre Bamba Ndiaye di nuyu docteur Abdoulaye Lam di nuyu ñëpp rek wax dëgg yàlla yore Fatima dama lay beral nuyoo moom spécial ndax wax dëgg yàlla jigéen nga xale nga waaye vraiment sa taxawaay ñëpp a ko rafet yàlla na yàlla sàmm la yàlla na yàlla aar la yàlla na yàlla bàyyi la ak sa xam-xam ba nga concrétiser sa rêve yëpp ci wàllu culture rek wàllu maturité wàllu taxawaay ci diine ji ci éducation bi yàlla na ko yàlla defal di gërëm encore di sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Oustaz Fadel si xalqa bu am solo bi waxtaan bu neex bi waaye tamit si ñaan yu am solo yi di wax rek allahuma amin yàlla nangu ñaan yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla dëgëral sa taxawaay yàggal la fi may la wérgu yaram yokk xam-xam yi tamit te macha allah ñëpp ñu ngi ci njëriñu macha allah fépp nag alhamdulilah yàlla yokk xam-xam bi bu baax a baax kon nag saahatun li tabaaduli aara lii moo nekkoon tey suñu xalqa wajhan li wajhi ñu gis ne rek Oustaz Fadel macha allah indi na ci wala waxtaan na fi waxtaan bu am solo indi ci ay solution yu am solo gëm naa ne rek bu fekkee ne jëfee nañ ko ñu jaar ci rek dana saafaru problème bi dana saafaru léegi incha allah danañu commencé di gis ay résultats yu baax a baax kon nag ku nekk rek dafa war a jóg taxaw def wareefam di bañ a xaar keneen ki bu mu jóg ku nekk xam lan moo ko war di ko def ba pare tamit ñuy bañ rek di xaar ba problème di ñëw ñu doog a jóg naan dañ koy saafara wala wax ji bare bu demee ba si kanam ñu arrêté ko problème bu ñëwee dañ ko war a saafara ba mu jeex tàkk ñu doogay jàll ci leneen kon nag yàlla rek moo ñu ci mën a dimbali yàlla nañu yàlla dimbali defal ñu tawfiq waaye tamit ba kenn ku nekk si ñun rek jóg taxaw def lu mu war a def ba problème yi yëpp jeex si réew mi di jaajëfal bu baax Oustaz Fadel Gueye beneen yoon ci xalq bu am solo bi waaye tamit si disponibilité am macha allah ñëpp xam nañ ne taxawaayam waaye personnalité macha allah dañ koy soxla fu nekk waaye saa yuñ ko soxlee si saaxa bi rek mu ñëw macha allah indi ay waxtaan yu am solo ba ñëpp di si njëriñu waaye di jaajëfal Oustaz Abdoul Ahad ci taxawaayam bu rafet ci biir saaxa bi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fii ñoom Oustaz Bamba Ndiaye moom it kenn mënu koo fàtte ndax saa su nekk rek mu ngi ñëw indi ñu moom it ay xalaatam yu am solo ba ñëpp mun cee njëriñu ak ñoom Oustaz Ahmed Loum Samb ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi si biir saaxa bi mënuñu tudd ñëpp ñu ngi jaajëfal ñëpp rek di leen ñaanal ñoom ñëpp wér gu yaram ak xam-xam bu yokku ak yàlla dëgëral seen i taxawaay waaye may jaajëfal tamit ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi doon topp waxtaan bi boobu ba léegi di leen jaajëfal bu baax a baax kon nag xam naa ne ba beneen xalqa rek incha allah muy waqfa taamul wala wajhan li wajhin incha allah ñu ñëwaat ak yéen bu soobee yàlla baabu taaliqaat maftuh léegi nag ku am loo bëgg a taaliq rek mun nga dugg incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.